أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi mbokki diaspora mbokki àdduna ñu ngi fii ci juma Ndiassane ci kër Cheikh Abi Mouhamed al Kuntiyu waaye ci kër Cheikh Abi Namat al Kuntiyu waaye ci kër Cheikh Sidi al Mukhtar al Kuntiyu waaye ci kër Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani waaye ci kër Muhammad Rasulullah ñi nga xam ne ñoo miin dëkk bi ku gis image bii di war a daw ñu ngi borom rawdu bi di Cheikh bu Mouhamed Kunta moo ñu féete ginnaaw woote bi ñuy woote nag dafa am njaboot goo xam ne dañoo amoon pas-pas ren la juróomi at ci seen pas-pas boogu ci jamonoy Serigne Alhaaji Maam bu Mouhamed Kunta yal na yàlla yokk ay leeram te taaf ñu ci barkeem suñu jàmbaar jooju moom la njaboot gi àndoon dem ñaanoon ko ndigal gi mu ne leen jox naa leen ci ndigal waaye làmb ci poosam ni bala see kenn def danaa ci def ba pare keneen kuy ñëw fekk ma fi waaye bi loolu jàllee it rakkam ju baax ji di Cheikh al Bekkaay di xalif général kullu xaadir ci Afrique ak ci àdduna yëpp toogaayu maamam waaye toogaayu maamaatam yàlla dogal ci dogalam njaboot gi demaat sàkkuwaat ndigal googu comme nañ ko doon sàkkoo ci Seydi Hadji Mambu moom it mu def la magam defoon la sa gën a yéeme mooy lim ba ñuy def ñoom doon ko barkeeloo sax daa yemoo te kenn yëgul sa morom kon lépp day jàngale ni Cheikh bu Mouhamed Kunta amul hasard lépp benn la ci biir loolu njaboot googu ñoo ñëw toog nii tey bis bu ne ba weer wi teroo muy weeru saxbaan ak léegi bis bu ne dinañu dugg ci dëkk bi wër ngir barkeelu boo xamante ni njabootu dëkk bi ak njaboot gi nekkul ci dëkk bi sax te nekk bitim réew wala nga nekk ci biir réew mi sooy dégg suñu kàddu am na ay numéro yoo xamante ni ñoom dinañ ko dawal ci biir image bi ku bëgg a jokkoo ak ñoom di nga jokkoo ak ñoom pour mën a tàbbal sa yéene ci bis boobu nag mu ngi tombeeg le 18 ci weeru mars waaye tombe ak fukki fan ak ñeent ci saxbaan di guddi fukki fan ak juróom ñu siy màggal suñu jàmbaar ji di Cheikh bu Mouhamed Kunta ndax boobu la dem wuy ji boroomam boobaak léegi xalifaam yëpp di ko màggal ba mu egsi si sëtam bu baax bi di Cheikh al Bekkaay njaboot gi toog nag ñoom li leen yitteel mooy daaray kaamil bi toog fii ñu jël ñam jox leen jël naan jox leen jël lépp jox leen jël ay taraanga yi jox leen waaye nag gan yi nga xam ne ñooy gani Cheikh bu Mouhamed Kunta te amuñu fu ñu wàcc ñoom it ñoo leen di añal ñoo leen di naanal ñoo leen di defal lépp kon loolu moo waral woote bii nga xamante ni ku gis Cheikh Sidi Yaxya mu Serigne Abdou Bekkaay da nga xam ni ndigalu kilifa gi la di Cheikh al Bekkaay ñuy ñaan mu yàgg fi lool te wér ki nga xamante ni moo jiite loolu nag muy Serigne Amdi Ba ñu gën koo xam ci Amdi Ngom moom moo jiite njaboot googu ñu leen di wax jaageen jëf si liggéeyu borom Ndiassane nag amul tànki gannaaw tànki kanam rek nañu takkaat suñu laxasaay te xam ni lebal nañu lu ñu ko mën ta fay defal nañu lu ñu mënul defal suñu bopp lépp loo xamante ni mën nañ ko ci liggéey bii na ngeen ko ci tàbbal mooy sunu yéene sunu digganteeg moom waaye du tax ñu fay ko jërëjëfee Cheikh bu Mouhamed Kunta jërëjëfee Cheikh bu Mouhamed Kunta